waaw xam nga fukki ndaw yi laay waxaat rek xam nga fukki weer ak benn moom mënee su see defar am réew fukki weer ak benn mënee su see defar am réew maanaam ci réew moo xam ne nag da ngaa fekk mu nekk ci situation yoo xam ne maanaam ku ne xam na ko ci ñun maanaam situation yi ñu fekk réew mi ñoom ak tey ñoom fii ñu indi réew mi maanaam Sénégal gépp dañ leen a ameel njukkal maanaam dañoo ameel njukkal président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre monsieur Ousmane Sonko maanaam dañ leen a ameel njukkal ci ku xam laa la wax de fi ñu fekk réew mi ak tey jii bi ñu doxee fi ñu ko andi xoolal diggante bi rek maanaam ñaata yoon lañ fi dox ci ay jéego loo xamante ne ni yow mosoo woon a xalaat ne Sénégal dana dox ba yegg foofa tey jii ci ay wàllu réalisation ku ne gis na jéego yi ñuy teg maanaam ñii man ñoom ay jàmbaar dëgg lañ. waaw xam nga Macky Sall moom maanaam ñoom ni ñu yore woon réew mi maanaam dañoo nekkoon koo xam maanaam dañoo yoroon réew mi maanaam jëmmi Sénégal rek di ko fooye moo tax képp koo xam ne da nga laal ci moom loolu soxlawul sax nit ki di am xam-xam boo amee expérience rek te chiffre actualité yi daw ci réew mi da nga xam ne képp koo xam ne da nga laaleeg Macky Sall wala nga laal ci moom maanaam yàgg-yàgg da nga wuy ji justice ñoom ni ñu yore woon alalu réew mi di ko caxat-caxatee xoolal Sénégal rek jamono yi jàll ak Sénégal tey jii ñu nekk nii maanaam boo gisee nit ñu bëree bëri nekk ci télé yeeg site internet yi di yuux naan réew mi dafa dëgër dafa jumaay dafa songoo maanaam possibilité yi ñu amoon bu njëkk moo amatul tey maanaam toog fi nga toog rek benn waay jekki-jekki def ni dugg ci compte am yónnee la 1 million ne la demal ci télé sangam nga waxal ma nangam nga dem wax loolu moo amatut boo gisee yuux gu métti geeg wax ju bëri jeeg loolu képp moo ko waral loolu képp laa la wax moo ko waral man xam naa ci loo xamante ne nii sax ñëwee maa toog ci télé wala internet di ko wax waaw ci ay proposition yoo xam ne bi fi Macky Sall di nekk ak nguuram nga xam ne bi xeex bi di métti ci weeru mars nga xamante ne ni booba émission boo xam ne maa ngi ko defee woon fii ak Dakar direct bi ma paree ci boppam ñoom ñu bokk ci ñoom wooma di ma wax ay proposition yoo xamante ne ni am na lu ñu ma doon wax ci réew mi. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz SN TV tey nag ñu togg ak kilifa gu mag waaye ñëpp xam ko ci réewum Sénégal muy Serigne Mbacké Lo mu Serigne Mbacké Soxna Lo nekk koo xam ne ñëpp xam nañ ko loolu ci mbirum asraar ñeneen ñi sax di dem ba naan Serigne Mbacké Lo dafa téye loolu li nga xam ne moo di wàllum kurus maanaam turu yàlla lii wolof di wax nag naan ku nekk dina doon ci turandoom juróom-ñaari jikko est-ce que jikko yooyu bokkul ci li nga xam ne daf ko doon ci turandoom Serigne Mbacké Soxna Lo ci wàllum kurus ak xam turu yàlla Serigne Mbacké Lo ñu ngi lay nuyu. ahousu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim loolu la ñuy jiital di nuyu ak di siyaar képp koo xam ne yaa ngi safoo site bu mag bii di Buzz SN ak foo mën a nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew di nu seetaan ñoo ngi lay nuyu bu baax di wax ne bismillahi allazi la yadurru maa ismihi sayun fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiun alim bu ko defee nag question bi nga xam ne moom nga njëkk a laaj rek ci la ñuy commencé muy Serigne Mbacké Lo ku ko tudd rek maanaam xel yëpp di dem ci turandoom muy Serigne Mbacké Mouhamad nga xam ne ku ne xamoon na ko ci réew mi ak bitim réew ku ne xam ne itam maanaam ku xamoon turu yàlla la ba pare itam jekk ko lool loola nag duñ wax ne dañ koo donn ndax jëmmi Serigne Mbacké Soxna Lo la nekkoon ca moom lépp maanaam xajul ci ñun attanu loolu waaye nag ñi ngi topp ay tànkam maanaam xam nañ fi ñuy teg suñu tànk xam nañ ci li ñu nekk lu mu doon xam nañ li ñuy def bu baax a baax ba képp kuñ ci jëflanteel incha allahu taala sunu borom dañu ciy defal ndam kon mbirum ñaan wala mbirum rosalaar maanaam suñu borom ubbi nañu ci bu baax tey dimbali nañu ci maanaam suñ turandoo bu baax woowu fa mu tegoon tànkam ak ci lu mu nekk rek ñun ñii ci tànk yooyu la ñuy jéem a aw donte nag mënuñu koo nurulu ba nuru ko donte yi tamit mënuñoo am xam-xam bala nekkoon ci moom benn fepp rek maanaam mu nekk ci ñun waaye nag liñ man mooy jéem ab jaam mooy sabablu xam ne kii kat wàllu yàlla woon nit ku baax la woon fam tegoon tànkam yow it nga jéem a sabalu teg sa tànk boo ko defee rek borom bi subhaanahu wa taala lépp loo nekk wala lépp loo xam ne yaa ngi ciy jéem rek suñu borom daf la ciy dimbali ñun nag ci loolu képp la ñu nekk waaw. Serigne Mbacké ginnaaw bi nga waxee loolu mu nekk am nuyoo bu am solo lool dañuy dugg ci mbirum ñaan waaye balaa loolu dafa am loo xam ne liñ naan médecin pour mu faj la faw mu consulter la maanaam xool yan jàngoor moo nekk sa yaram loolu nag buñ ko waxee ci wàllum asraar am na lu ñuy wax seet am na ñuy wax istixaar dañ bëggoon nga dikkaloon ci ñaar yooyu bu fekkee sax mën ngaa ñëw lan moo leen wutale ba pare tam nga dikkaloon ci ñaar yooyu naka nga koy defee. waaw seet dafa bëri ay façon maanaam li istixaar it dafa am ay façon maanaam boo ñëwee ci mbirum seet maanaam am na seet goo xam ne ñu ngi koy wax seetul xiraatul kaf mooy seet gi nga xamante ne nii boo koy defal doomu aadama ci rëdd yi nekk ci loxoom maanaam ci ngay sukkandiku ba wax ko lépp
maanaam man su may seetal nit seet gi may seetal nit du caagi ne maanaam dama koy wax ne ko nit ku weex ka wala nit ku ñuul ka wala boo xoolee déedéet man su ma la seetalee maanaam su ma la seetalee fukki at ci sa kanam maanaam mën ngaa bañ a seetluwaat ndax su ma la seetalee maanaam seet dafay génn ñetti mbir ci doomu aadama bi mooy li nga dund ba passé ko ak li nga nekk di dund ak la nga xam ne da nga koo war a dund te yëggagoo ca bu mu la seetalee nag ñett yooyu yëpp lu ci nekk danañ la ca wax danañ la ko wax moo tax seet gi ñu lay seetal dañ ciy jël suñu temps bu ñu la seetalee ba pare fukki at yi sa kanam mën ngaa bañ a seetluwaat loo dund ba yegg ca mën ngaa digluwaat audio yi nga xam ne dama la koo seetal wax ko maanaam ci seet googu mën nga cee sukkandiku pour xam solution bi waaw kon seet maanaam du nekkul lu ñuy defantu moo tax bu ñu koy defal nit dañ ciy jël suñu temps bu baax a baax waaw képp koo xam ne nag dañ koy defal nit ñun seet googu sa loxo ndeyjoor bii ngay photo yónnee ñu ko rëdd yii nekk sa loxo bi ci la ñuy sukkandiku ba wax la li nga xamante ne nii nekk na sa gannaaw te passé ko li nga nekk di dund ak la nga jëm te yëggagoo ca ñett yëpp lu ci nekk danañ ci ñëw ak yow incha allahu taala. seet mu nuroo ak listixaar lool ñenn ñi di wax seet ñenn ñi di wax listixaar boo ñu mënoon ñëwal tamit sëriñ bi ci lan mooy listixaar ak naka nga koy defee. waaw listixaar it comme noonu la demee dafa am ay façon maanaam dafa am lu ñuy wax istixaaru rawxaani yu mooy listixaar gi nga xam ne boo koy defal nit ki maanaam ci rawxaanam ci ngay sukkandiku listixaar googu nag maanaam boo ko defalee nit ki maanaam nit ki nga ko defal benn yoon képp ci ak dundam nit kooku maanaam lépp loo xam ne lu nekk ci kanamam la lu koy gàllankoor la wala lépp loo xamante ne ni lu koy lor la maanaam mën ngaa wax nit ki lan moo koy fànq mu def ko boo defalee bu fekkente ne da ngaa defal nit ki li ñuy wax istixaaru rawxaani yu lépp loo xam ne lu koy lor la wala lépp loo xam ne njariñ la rek te nekk si kanamam te loola nit ki mënu cee jot mën nga koo wax ne ko lii moo ko téye boo defee lii da nga ci jot ndax bari waa na gis nga ci doomu aadama yi ñoo xam ne maanaam ñuy lijjanti dara wala lu ci baree bari muy dëgër rek maanaam lu ci baree bari dafay am lu nekk ci seen yaram loo xam ne loolu moo koy gàllankoor loolu nag istixaaru rawxaani yu képp moo ko mën a génne istixaaru rawxaani yu képp moo ko mën a génne ci nga mën a wax nit ki mu sukkandiku ci maanaam pour def loola mën a jot ca lam bëgg incha allahu taala. xam ne maanaam seet ak istixaar bi ñu mënee ñëw ci différence mooy istixaar rawxaan yi dafay génnee nit ki maanaam rawxaanam lan la bëgg waaye nag bu dee seet dalay wax ci sa avenir li dikkagul ak li nga xam ne moom nga weesu ak li nga dundagul maam yow nit ki la lay li nga xamante ne nii dafa passé wax la li nga xam ne moo ci nga nekk actuellement wax la li nga xam ne moom nga jëm te yëggagoo ca ñett yëpp buñ la seetalee mën nañ la koo wax moo tax ma ne la man mooy li ma la wax léegi su ma la seetalee maanaam fukki at soxlaatoo nit di la seetal maanaam li nekk ci sa kanam avenir fukki at ci kàttanug borom bi daan la ko wax boo ci sukkandikoo bépp gàllankoor boo yegg wala bépp jafe-jafe boo xalaatee maanaam da nga ne waxoon nañ ma ko boo diglu waatee seet ga ma la seetaloon audio yi maanaam da nga xam lan mooy solution bi lan mooy saafara si nga mën koo defal sa bopp te doo sonal kenn waaw. sëriñ bi mu nekk lu am solo lool nga wax ko ci wàllum seet waaye balaa loolu tamit dañu ñëw ci lu ñuy wax kaaraange nekk loo xam ni nit ñi dañ koy sàkku lu bëree bëri rawatina ñi nga xam ni dañuy nekk ay influenceur maanaam nit ñu xam loolu ñuy faral di soxla kaaraange sëriñ bi lan nga ñu mën a may ci wàllum kaaraange. waaw kaaraange dafa nekk lu am solo ci doomu aadama yi te nit ñi sàggane ko lool mooy kaaraange nga xamante ne ni doomu aadama boo xam ne da ngay gis benn doomu aadama mu nekk ci benn lancé boo xamante ne ni nit ñëpp maanaam dañ koy jublu nit ñëpp di ko tudd nga jekki-jekki gis ko lancé boobu mu nekkoon mu am ci benn maanaam li ñuy wax accident de travail mu am benn affaire bu ndaw bu mu def nga gis nit ñëpp commencé ko ŋàññi maanaam loolu ñàkk kaaraange moo koy waral moo tax doomu aadama lépp lum nekk ci àddina rek bu la ci nit ñi commencé xam commencé la cee dégg da nga obligatoirement da ngaa war a wut kaaraange maanaam mooy protection pour mën a aar sa bopp ci lépp loo xam ne luy ñëw la wala lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy pexe pour def ko ci yow moo tax kaaraange dafa am solo ci doomu aadama te nit ñi moom lañ gën a sàggane maanaam nit ñi boo waxee buñ ñëwee ci yow dañaan la bayre te kaaraange mooy li nga xamante ne nii boo ko amul ba mu wóor mënoo am bayre kaaraange itam mooy li nga xam ne bu nekkul ci yow ba aar sa jëmm même gàllaaj sax bu la ko nit liggéeyalee bu la ko sangoo da ngay am jafe-jafe pour gis ko kon kaaraange dafa am solo ma di ci ñaax nit ñi rek ñu gën ko wut waaye ci occasion bi rek dinaa mayewaale benn sekkareb kaaraange boo xamante ne nii képp ku ko def maanaam addina bépp buñ daje woon di la liggéey sax wala di def ci yow lu bon insha allahu taala sunu borom du ko sottil muy wa in yakaadu lazina kafaru képp koo xam ne bindu la nga ko 70 fois nga boole ko xasum xay sangoo ko sunu borom dana la aar ba addina bépp buñ maase woon di def ay pexe ci sa jëmm ci kattanuk sunu borom du sotti kon loolu kaaraange la gu wér goo xamante ne nii képp ku ko def sunu borom dana la dimbali. sëñ bi buñ jógee ci kaaraange boobu dañuy dem ci beneen mbir boo xam ni dinañ xaw a laale tuuti mais mbirum rab ñu bari dañuy wax lu ma dugg mu yàqu dem naa ci sëriñ dañ lay wutal kaaraange mais gàllaaj guñ joor mu tas ñenn ñi sax naan la su ma amee gàllaaj sax sama rab da koy tas loolu am na ko nit ñi waxee noonu maanaam mbirum rab boobu sëriñ bi boo ñu doon dikkal ci naka ngeen koy fajee ak ndax mënul yàqal nit ki ci wàllum ba kenn du ko mën a ñaanal ak yu ni mel.
waaw rab loolu nga wax noonu dafay am maanaam rab parfois dana nekk ci nit ki maanaam di ko yàqal loo xamante ne ni ba nga xam ne maanaam kooku pour ñaanal ko dara wala pour defal ko dara mu gis ko dafay nekk jafe-jafe maanaam da ngay gis lu bëree bëri ci doomu aadama yi ñoo xam ne dañ leen di jox ay ñaan dañ koy teg ci benn bërëb maanaam bàyyi ko fa di ko fa bàyyi daanaka noonu lañ ko fay bàyyee ba sànni ko maanaam loolu lu ci ëpp rab moo leen di gàllankoor wala ñu ci bari mën nga leen a jox ay ñaan de waaye mën nañ koo sangoo waaye buñ ko sangoo ba pare sax duñ gis benn résultat daanaka moom ndox moo sotti koo képp ñoo yem loolu rab daf koy def te lu bari ci doomu aadama yi moo leen jàpp te xamuñu ko moo tax li nga ma laajoon te commencement ba nit wërta ñaanal nit mukk te seetoo ko xam ba xam kii ci wan yoon nga war a mën a jaar pour ñaanal ko lan moo nekk ci moom yooyu yëpp moo tax rab képp koo xamante ne ni dafa nekk ci yow ci juróom-ñaari fan laa koy saafara maanaam bu fekkente ne rab képp la moo nekk ci yow buñ ci jëflantee incha allahu taala ci juróom-ñaari fan ci laa koy saafara dinaa ci jaare noonu joxewaale ci benn secret boo xam ne képp koo xam ne mënoo yegg si ci ñun da ngay bindlu laaye bu ñuy wax yaa maxsharal jinni wal insi maanaam bindlu ko ba mu jeex bindlu ko maanaam 60 fois rek 60 fois nga boole koog suufuf sën dem ci sën tibb sa suuf sax boole koog moom sangoo ko lépp lu nekkoon ci yow ci rab ci lu bon di la yàqal suñu borom dana ko tàqaleeg yow incha allahu taala. sëriñ bi buñ jugee ci loolu mbirum papier bu yàggul dara gis nañ migration circulaire bi xale yi doon bindu pour dem ca Baos ba ca Espagne mu nekk loo xam ni mbir yi dañoo gisoon Sénégal yi yëpp jug jëm ci mu ay papier nekk lu jafe loolu ñi nga xam ne dañoo bëgg papier te mbir yi dëgg ci ñoom naka la ñuy def. mooy wàllu këyit rek maanaam lépp loo xam ne dafa jëm ci mbirum papier wax naa ne maanaam yoon la rek maanaam bépp doomu aadama boo gis muy lijjanti këyit mu jafe incha allahu taala buñ ci jëflantee laa la wax de ci 3 jours fu mu mën a doon ci àddina nga déposé fa say këyit ca semaine booba ñu woo la ne la ñëwal jël si ko moo xam da ngaa nekk ci réew mi bëgg a dem moo xam da nga nekk bitim réew di lijjanti ay këyit ca réew mooma mu jafe ci kattanuk suñu borom buñ ci jëflantee ci wàllu këyit suñu borom danañu fi defal ndam maanaam man moom damay wax ne ñetti mbir yi moom muy wàllu këyit ak wàllu loo xamante ne nii dafay boole ñaari nit maanaam yii moom suñu borom daf ma cee may ba ma xam ko musuma cee jëflanteeg nit mu ne ma la nga ma waxoon wala lañ jëflante woon moo tax wàllu këyit képp koo xam ne suñu borom dogal nañu jëflante ci kattanuk suñu borom da nga xam ne maanaam la suñu borom may woon dem tey ba tey jii mi ngi fi jugu fi képp koo xam ne maanaam da nga am jafe-jafe boobu ci wàllu këyit it secret bi ma ci maye bu fekkee mënoo yegg si ci ñun suma sabila yassarahu maanaam ngay def saa boo jullee ba pare diiraa ñetti fan nga wérdu ko 313 boo ko mënta wérdu itam nga bindulu ko 313 fois sangoo ko këyit bu mën di doon ci àddina foo ko déposé ñu jox la këyit ya nga doon sàkku incha allahu taala. comme yaa ko wax léegi ci mbirum këyit ci lañ jógee léegi ñu amaat beneen mbir boo xam ne yitteel la askan muy wàllum cat ñu koy faral di wax lu bari parfois sa nga dégg nit ñi la man samay mbir bu siwee yàqu man kenn du ma xamal man lu ma yaakaar mu tas dama yaakaar ne cat damaa jàpp mbirum cat boobu sëriñ bi lan mooy cat ba pare ak naka lañ koy saafara. waaw cat dafa nekk loo xamante ne ni bépp doomu aadama buy dox ci kaw suuf da nga cee war a muslu ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci daan muslu yonente bi ci boppam waxoon na ne lu ëpp ci samaw xeet danañ dem ba jamono joo xam ne lu ëpp ci samaw xeet gannaaw yàlla maanaam ne ñett ñi ñaar ñi bu ñu làqoo maanaam cat moo leen dugal ci biir bàmbeel waxoon na tey alxaynu xaqu wa lisaanul xaqu cat ak bët de lu am la maanaam cat dana fekk lu waroon na toll ne gileem mu jàpp ko bu ko bàyyee mu toll new sànq leen kon cat dafa nekk loo xam ne lu doy waar la maanaam te nit ñi càggane ko lool te jamono bii surtout jamono bii ñu toll rawate na ci da ngay gis nit koo xam ne balaa lekk sax day tëye téléphone am sinap ko dugal ko ñëpp gis ko te am na ci am maanaam te suñu borom bind na jaam yoo xam ne seen bët yi lu mu tegu boo ko lekkee yow da ngay am problème boo romboon fii rek bu ñu rombee kii sañse na de boo demee fa nga jëm am gàllankoor moo tax cat dafa nekk lu nit ñi sàggane loo xam ne te doomu aadama yi ci lañu war a gën a jug ndax cat bu fekkente ne bu la cat jàppee loo yóotu doo ko jot te lu la yóot jot la kon cat dafa nekk lu garaaw ci doomu aadama cat mën naa topp nit ba dugal ko ci biir bàmmeel cat dana topp doomu aadama laa wax ba dugal ko ci biir bàmmeel te nit ñi càggane ko lool moo tax li may dénk ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoon nekk ci lancé bu baax nañ góorgóorlu tey muslu ci cat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën gi mbindeef te kenn gënu ko da daan muslu ci cat yonente bi daan na def saa buy sol ay dàllam dàll nday yoram musta sol dàll nday yoram te waxut bisimillahi iyyaka na'budu sol dàll càmmooñam wax bisimillahi wa iyyaka nasta'inu benn waaye mas na koo laaj loolu ne ko maanaam lan moo tax nga di ko def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko ngir ma mucc ci cat maanaam waa ji ne ko xanaa nekkatoo yonente bi mu ne ko kay mu ne ko su may wax alquraan yàlla ji yàlla moo may ar waaye su ma ci noppee nit laa comme yéen damay lekk damay naan am naa ak njaboot lii la ko yonente bi tontu nga xam ne maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tontu loolu waxuma laa nag comme ñun ñii nii moo tax bépp ndaw bu nekk ci yoon na nga góorgóorlu tey muslu ci cat loolu ma ci wax it képp koo xam ne da nga bëgg a mucc ci cat
boo ko defee suñu borom dana la ci musal ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan def bu daan sol dàll nday yoram bisimillahi la daan wax iyyaka na'budu bu daan sol dàll càmmooñam wax bisimillahi wa iyyaka nasta'inu bu la addina bépp doon pexeel mënuñu laa lor incha allahu taala. jërëjëf sëriñ bi mu nekk lu am solo lool nga wax ko ci wàllum cat waaye rawatina li nga xam ni moom nga maye pour képp koo xam ne bëgg nga ciy muslu waaye lii nag moom may waaj ñëw yow mooy sa spécialité képp ku ne sëriñ Mbacke Soxna Lo kër sëriñ Mbacke Lo xam ko ci képp ku ne sëriñ Mbacke Lo buñ la waxee wax mbir moom mi ñu ni ku ko man la ñeen ñi sax dem ba naan est-ce que am na ci nawle ci réewum Sénégal bii muy mbirum nopp yaakaar naa dégg nañ ci say jaloore fu ne ku ne nangul na la ci mbirum nopp sëriñ Mbacke Lo mbirum nopp lan moo ci sa secret. waaw wàllu noob moom li ma ciy liggéey maanaam jërutu du ma bëgg sax wàllu noob damaa dem ba bëggatuma sax di toog ci internet wala télé di ci leeral ndax loo xam ne dem nga ba suñu borom dimbali la ba ñëpp xam ne yow lii boo ko tuddee rek xel yëpp ci yow lay dem muy wàllu noob kon loolu suñu borom may na ci maanaam noob moom li ma ciy liggéey képp ku ma ko defal koo ko mën a def kooko ba addinay tukki laa la wax boo nee waaw mu ne waaw boo nee déet mu ne déet loolu suñu borom mooñ ci may maanaam tàggat doomu aadama ba nga xam ne loo bëgg mu def ko boo ne koo jaaral nii mu jaar nii te jamono ji loolu moo jafe loolu suñu borom daf ñu cee dimbali lool te loolu liggéey ko maanaam jafewut amaana nit ñi nag jafe-jafe biñ ci am dañoo maanaam koo gis moo am ci jafe-jafe rek xamal ne dafa dajeeg koo xam ne mënu ko waaye tàggat doomu aadama ba nga xam ne boo nee waaw mu ne waaw boo nee déet mu ne déet boo ne koo jaaral nii mu jaar noonu loolu suñu borom may nañu ci ba nga xamante ne nii képp kuñ ci jëflanteel mooy kànnaar yi ñu ciy liggéey képp kuñ ko jox wax la ni nga koy defee maanaam 24 heures laa la may kooku fu mu mën a nekk ci àddina bu dee jant bi koy tiim moo lay tiim toogal diglu ko incha allahu taala waaw kooku moom du bugguma ci sax di ci yaatal bu dee wàllu noob rek maanaam boole ñaari nit moom loolu moom maanaam dama koy fooyee maanaam fola ci li may def ndax du jëlaluma sax déplacé wu jóg fu ma toog su ma xamee turu ki nga xam ne moom nga ko bëgg a def sa tur yow ak turu yaayam maanaam jëlaluma déplacé wu fii ma toog fi nga ma fekk diis ma sa soxla mën naa kaa faj te du ma jóg incha allahu taala sëriñ bi ngay wax lu garaaw ci noob loo xam ne moom yaakaar naa Sénégalais yi la xam yëpp kenn duut ci werante sëriñ Mbacke Lo ak noob wàllu noob moom loo xam ne dafay boole ñaari nit maanaam fi ma nit ki fekk ma toog mu diis ma soxla soosa maanaam soxna soo xam ne daf koo wan gannaaw wala kum nekkal maanaam bëgg bu waxee waaw kooka ne waaw bu nee déet mu ne déet fi ma fekk diis ma say soxla jëralu ma déplacé wu laa la wax incha allahu taala la ma cay def moom laa ciy def ne la demal nga toog nga déglu ko ci kattanug suñu borom lépp nag ci ndimbalal yàlla képp la xam-xam képp la waaye nag lu ñu suñu borom may la rek waaw. sëñ Mbacke nag bu ñu waxtaanee ci mbiru asraar bi tuuti tamit faaw ñu dugg ci réew mi gis nañ ni maanaam gouvernement bu bees bi fi nekk def nañ fukki weer ak benn daanaka boobu ba léegi nag coow li bari na am njaay indil jóob gi mburu mi gars yi neen dañ ko bëgg a yóbbu 225 te koor gaa ngi ñëw yéen loo yéen yi ak ñi nga xam ni ñoo di sille yeeg ture yi xam naa dina leen metti sëriñ bi loolu faaw ñu dugg ci daal ci réew mi. waaw xam nga fukki ndaw yi laay waxaat rek xam nga fukki weer ak benn moom mënee su see defar am réew fukki weer ak benn mënee su see defar am réew maanaam ci réew moo xam ne nag da ngaa fekk mu nekk ci situation yoo xam ne maanaam ku ne xam na ko ci ñun maanaam situation yi ñu fekk réew mi ñoom ak tey ñoom fii ñu indi réew mi maanaam Sénégal gépp dañ leen a ameel njukkal maanaam dañoo ameel njukkal président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre monsieur Ousmane Sonko maanaam dañ leen a ameel njukkal ci ku xam laa la wax de fi ñu fekk réew mi ak tey jii bi ñu doxee fi ñu ko andi xoolal diggante bi rek maanaam ñaata yoon lañ fi dox ci ay jéego loo xamante ne ni yow mosoo woon a xalaat ne Sénégal dana dox ba yegg foofa tey jii ci ay wàllu réalisation ku ne gis na jéego yi ñuy teg maanaam ñii man ñoom ay jàmbaar dëgg lañ ndaw ñi laay waxaat rek ñu bañ a yàkkamti te xam ne maanaam Sénégal dana baax ñoom ñii itam ma gis jéego yi ñuy dox buñ tegguwut seen tànk ci kàttanug suñu borom mën nañ fee toog ba képp koo xam ne mooy faluwaat ci réew mi buy sensé maanaam ñoom ci seen parti bii lay jóge ndaw ñi daal buñ nañ bañ a yàkkamti rek te xam ne ñii moom liñ nekk xam nañ ko te li ma leen a gis ñu koy def it dal na xel waaw. sëriñ bi bu ñu jógee ci loolu maanaam dafa am ci lu muy duggaat mais day xaw a laal sa wàllum seet parce que dafa am lu ñu mës a dégg nga wax ko ci réew mi ci mbir yi fi am ak yooyu nga ni ki nga xam ne moo jiite woon réew mi ku ko jege ci wàllum deret dina am jafe-jafe ci wàllum koppar tey dafa mel ni dañoo gis loolu jegeti nee naa sama sëriñ bi ba du jinne ñu gis ni ñu ni doomu Macky Sall la ñu tudd ci mbirum 91 milliards ba boobu moytuwul bu ñu woowee Farba Ngom ba pare dinañ ko sëriñ bi loolu lan la. waaw xam nga Macky Sall moom maanaam ñoom ni ñu yore woon réew mi maanaam dañoo nekkoon koo xam maanaam dañoo yoroon réew mi maanaam jëmmi Sénégal rek di ko fooyee moo tax képp koo xam ne da nga laal ci moom loolu soxlawut sax nit ki di am xam-xam boo amee expérience rek te chiffre actualité yi daw ci réew mi da nga xam ne képp koo xam ne da nga laaleeg Macky Sall wala nga laal ci moom maanaam yàgg da nga wuy ji justice ñoom ni ñu yore woon alalu réew mi di ko caxat-caxatee
xoolal Sénégal rek jamono yi jàll ak Sénégal tey jii ñu nekk nii maanaam boo gisee nit ñu bëree bëri nekk ci télé yeeg site internet yi di yuuxu naan réew mi dafa dëgër dafa jumaay dafa songoo maanaam possibilité yi ñu amoon bu njëkk moo amatul tey maanaam toog fi nga toog rek benn waay jékki-jékki def ni dugg ci compte am yónnee la 1 million ne la demal ci télé sangam nga waxal ma nangam nga dem wax loolu moo amatut boo gisee yuuxu gu métti geeg wax ju bëri jeeg loolu képp moo ko waral loolu képp laa la wax moo ko waral man xam naa ci loo xamante ne nii sax ñemewumaa toog ci télé wala internet di ko wax waaw ci ay proposition yoo xam ne bi fi Macky Sall di nekk ak nguuram nga xam ne bi xeex bi di métti ci weeru mars nga xamante ne ni booba émission boo xam ne maa nga defee woon fii ak Dakar direct bi ma paree ci boppam ñoom ñu bokk ci ñoom woo ma di ma wax ay proposition yoo xamante ne nii am na lu ñu ma doon wax ci réew mi góoma ko woon waaye bis boobu laa xam ne nag ndakate lu gën a pire loolu am na fi wallaahi alazim bis boobu émission bi ma def Feeling Dakar def ko direct booba fekk na réew maa ngi jax nga xam ne man bi may dem defi émission bi rek maanaam damaa am jafe-jafe lool pour yegg fa ma ko doon defee bi ma ko defee ba pare façon appel bu dul appelu jinne jot naa ko façon proposition bu ne ñu ma koy wax lu ne maanaam ci xaalis pour nga yàq waaye lu ne moo tax ma xam moo tax ñi fi nekkoon maanaam kuy wax ne lii du dëgg wala lii du dëgg dafa fekk ne maanaam yow da nga leen a xamul rek waaye képp ku ci xam kenn ci ñoom ak liñ capable ak liñ ñeme doo leen weddil dara waaw man moom ñooñu moom damaa gëm ne maanaam ñoom damaa gëm ne man li ma gëm mooy ñoom ay criminel lañ waaw damaa gëm ne kuñ ci jàpp wala buñ leen di àtte dañ ko war a def procès public maanaam teg ko ci télé yi direct ku ci nekk maanaam la nga parce que xaalisu askan wi lañ nekk xaalisum réew loo xam ne lu mat 15 millions de sénégalais bokk ko war koo jëfandikoo maanaam kenn nit képp jël ko lekk ko maanaam kenn nit koo xam ne dafa faatu ca askan woowa maanaam te xiif ray ko maanaam xamal na yow responsabilité boobu ca nga bokk moo tax ñii man ay criminel laa leen jàppe rek dañ leen a war a jàpp teg leen ci yoon kenn par kenn man dama gëm ne diggante bii sax ñu leen may ñuy nekk ci réew mi di wax aka di jaabante ñu naan woo nañ ko wuy ji na man dama gëm ne ñoom ñëpp dañ leen a waroon a jàpp téye ba pare door a xool nag fu ñu jaar ak ñoom man loolu laa gëm waaw parce que ay maanaam ki nga xamante nii buy jalgati du jaar ci yoon kooku booy xeex ak moom it waroo jaar ci yoon waaw waroo jaar ci yoon man damaa gëm ne ñoom ñëpp dañ leen a war a ku bokkoon ci ñoom wala nga laale ci mbir mi dañ leen a war a jàpp ñoom ñëpp téye leen ba pare door a lijjanti nag lan moo xew parce que jamono jii may waxe yow ñoom seen jëmmi bopp ñi ngi jéem ay pexe yoo xamante ne nii wala ay mbir yoo xam ne gisoo benn képp laa la wax bu ci sottee dana indil fitna ñii yor réew mi fitna joo xamante ne nii wala yaxamasibillah bugguma jee wax sax sëriñ bi def nga ay révélation yoo xam ni day xam naa ni affaire dina tàng jër yaa ngi ko dégloo dina ne sëñ bi day gën a confirmer li ñu doon wax rek waaye nag li ñu cëraloon ci waxtu jeex na xam naa rek dañu lay bàyyi nga tàggatoo ak ñi ñu doon seetaan. waaw di nuyuwaat rek ñi nga xamante ne ñoo ñu doon topp ak doon ñu siifur ci site bu mag bii di Buzz SN maanaam di leen xamal ne maanaam jataay bi moom incha allahu taala duy faral di gëj am jamono bu ne wala waxtu wu ne wala saa su ne lii commencement la rek dinañ ñëw di wax ci maanaam sunu xalaat ci réew mi muy ci wàllu politique ak xam-xam bi nga xam ne sunu borom baaxee nañu ko. maanaam xam-xam bi nga xam ne suñu borom baaxee nañu ko te ku ci nekk ci jaam ñi foo mën a nekk nga war cee mën a jariñu dinañ ñëw ci site yi nga xamante ne ni ku ci nekk rek bu ñu suñu borom booleeg yow lay sa yitte te suñu borom may ñu ci danañ ci jëflante ak yow incha allahu taala te képp koo xam ne nag maanaam képp koo xam ne suñu borom dogal na maanaam sa aajo nar a fajoo ci ñun yàlla nañu suñu borom boole waaye képp koo xam ne buñ jëflantee ak yow maanaam sa aajo nar a fajoo ci ñun yàlla boo ma xam yàlla bu ma la xam waaw wasalaamualeykum wa rahmatullah ñu leen jaajëfal bu baax a baax Serigne Mbacke loolu woon ñu àddoon am waxtaan ak moom waxtaan bu am solo muy boroom xam-xam moom sax xam naa ay génn bariwul gis ko tamit doon lu jafe lool waaye ginnaaw bi nga xam ne Buzz SN daan na koy sàkku ci moom rek mu nekk ko disponible lool mu daan ñu koy nangul ñu amal ak moom ak waxtaan ngir feeñal li nga xam ne moo di xam-xam waaye tamit nit ñi nga xam ne dañuy yittewoo ku mel ni Serigne Mbacke Lo mii dinañ ko mën a jot ci numéro yi nga xam ni mooy affiché ci écran bi bu ko defee rek ngeen joggante ak moom waxo li nga xam ni moo di seen soxla bu ko defee mu mën cee taxaw ci nu mu gën a gaawee di leen jox dig daje kon ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf